salaamaaleykum sama gars yi siyaare naa leen si loo leen nekk bàyyi na nga am jàmm booy nu man la coach Serigne tey damaa ñëwaat une thème bu am solo muy lan tey damaa bëggoon a wax ci mettitu yaram douleur maanaam douleur articulation wala boog oom wala boog lumbeer maanaam suñu gannaaw ci suuf douleur ndax loolu damay dégg nit ñu bëri dañ koy jàmmat jamono ji coach sama oom bi dafa jéeg-jéeg di métti sama lii sama laa dañ cee gaañu non gaañu ma ci damaa xëy muy métti ak yii nii et cetera loolu lépp li ko waral loolu lépp dafa am lu ko waral xam nga bu nekkul loo xamante ne dañ cee gaañu xam nga bu nekkul loo xamante ne dañ cee gaañu mais ñi ma dégg ñuy jàmmat loolu lépp benn facteur bi la mooy lan muy ñàkk yëngatu boo xoolee nit ñi yëngatootuñ léegi dinaa ñëw si lan moo war xam naa yaa ngi naan mais sama oom buy métti wala si lan moo si yoonu ñàkk yëngatu dinaa ci ñëw nit ñi yaram binduñu ko pour muy toog yaram ni ñu ko bindee dañ ko bind pour muy yëngatu. yaa ngi comprendre dañ ko bind pour muy yëngatu te loo xamante si ni dafa war di yëngatu bu yëngatuwul rek day am problème bu yëngatuwul rek force mu am problème nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te boo xoolee nit ñi dañuy xëy suba ba ngoon di toog te duñu yem si toog dañuy toog nekk ci seen téléphone yi foofu la problème bi ñëwee nag dañuy toog sëgg ci seen téléphone yi te ni ñuy sëggee position bi ñuy toogee du baax moo tax ñu bëri ngay dégg ñuy jàmmat loos yu metti ay trapézios yu metti ay ndiglu yu metti ay oom yu metti yaa ngi comprendre lan moo ko waral loolu noonu damay ñëw si boo xoolee suñu yaram moom chaque jour li muy wër moom mooy duñ dégager énergie bu bëri chaque jour dafa bëgg di denc énergie ndax moom jàpp na ne rek lu ñu def rek ñi ngi dégager énergie bu bëri te baaxut ci ñun chaque jour li muy bëgg rek moo tax yu bëri nga di ko bëgg a def rek doo ko bëgg a def muy mel na lu metti si yow pour nga def ko ak yeneen loolu lépp xel a koy def pour doo yëngatu xel moom li mu bëgg rek mooy duñu dégager énergie bu bëri chaque jour ñuy denc énergie comprendre nga léegi nag li muy def suñu position normale bi nga xamante si ni moom lañ bindoo muy lan muy jóg xam nga position normale bi nga xam ne moom lañ jubóo boo xoolee moo gën a métti xam nga yow mënoo toog soo weddee nga essayé ko mënoo toog 5 minutes def nii wala 2 minutes def nii boo ko defee 1 minute wala 30 secondes maximum yaa ngay changé position ndax lan nii moo gën a métti ke nii comme que yaram moom day wër pour denc énergie te boo toogee jub ci ngay gën a dégager énergie ke boo toogee def nii jafanu fenn wala nga teg sa loxo yi fenn extra léegi nag yaram li muy wër chaque jour pour ñuy ab position boo xamante si nii maanaam bu noppale la léegi nag nit ñi nag dañuy xëy suba ba ngoon di toog te duñ xool ni ñuy toogee dañuy xëy jël seen téléphone yi wàcce ko nii ba noppi sëgg ci nii yow téléphone boo ko yoree daf ko nii mu tolloog sa bët yi nga xam ne du aajo nga def ni du aajo xam nga du aajo sëgg yenn sëgg yi te chaque jour lañ koy def te duñ ci bàyyi xel dañuy dem bi si yàgg dootuñu si bàyyi xel sax automatique lay doon léegi nag yaram bu yàggee day adaptar ci loolu ndaxte position bu noppale la da ci adaptar loolu mooy waral yenn méthode yi loolu mooy waral yenn déformé anatomie yi xam nga nit ñu bëri yow da ngay gis ku juddoo nii jub kocc xam nga da ngay def bi si yàgg da ngay gis nit ñi léegi nii la ñuy def seen mbagg yi day ñëw ci kanam ñu sëgg ci c'est normal sa gannaaw bi di metti sa loos bi di metti c'est normal ndax toogaay bu yàgg bi te ni ngay toogee doo ko xool dañuy xëy soo mën sëgg ci téléphone yi TikTok Instagram xam nga extra te ni ñuy toogee du baax nii la ñuy def ay comprendre c'est normal ndaxte yaram comme ab seet yaram muscle yi dañoo toppante léegi nag muscle bu deful fonction am rek beneen muscle am da koy jël muscle bu deful comme ça mi ngi mel ne bu ñu xëyee soo ngoon di toog suñu toogukaay bi suñu gannaaw bi nga xam ne dañuy toog dafa am fonction am boo xam ne moom lay def léegi nag toogaay bi bu yàggee du activité maanaam day nelaw léegi nag bu nelawee lumbeer bi muscle bi ci toog moom mooy jël fonction am léegi nag lumbeer bu bëggee jël fonction am ak fonction gannaaw gi fi ñuy toogee bu yàggee day sonn day bàyyi ni ko léegi nag foofu la méthode yi di ñëwee foofu la nga sëgg di jël dara rek jékki-jékki rek sa ndigg li kii lan moo ko waral position bu baaxul ni nga sëggee di jël dara ci suuf wala maanaam sa lumbeer bi maanaam dëgërut ndaxte dafoo sport dafoo dara loolu mooy waral yooyu noonu nga yéeg escalier jéeg sa oom bi di métti wala yeneen ak yeneen looloo koy waral toogaay bu bëri ak tamit bokk na si poids bu bëree kaw boo xoolee ñu bëri ñuy jàmmat lii mooy ñi nga xamante si dañuy am poids bu bëri ci kaw ndaxte poids boobu ñu am si kaw bu ñuy dox wala ñuy daw wala ñuy def yenn lu ñuy mënti def rek maanaam impact bi nga xamante si nii moom la bi nga xamante si nii moom la poids bi def articulation yi ñoo koy dékku ndigg li oom yi ba ci suuf
ñoom ñoo koy dékku léegi nag bu dee yow doo entraînement doo yëngu doo def dara sa articulation yi dëgëruñ xam nga ndaxte entraînement woo dafoo dara ba noppi nga diise kaw c'est normal sa oom yi di metti ak yeneen kon mbokk yi loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax di am suñu poids normal di contrôler suñu poids yi bay am poids normal xam nga beneen bi moom mooy tamit bu dee da ngay liggéey bureau wala ngay ñaw wala nga nekk chauffeur na nga fexe chaque 30 minutes wala 20 minutes del jóg di def ay mouvement 5 minutes maanaam 30 minutes chaque 30 minutes 20 minutes jugal nga jël 5 minutes nga def ay mouvement pour taalal sa tànk yi pour deret ji mën a circuler normal xam nga li ma la wax pour yeneen ak yeneen pour moytu maanaam muscle yooyu di nelaw quoi bu yàggee muscle yi dañuy nelaw ndax toogaay bu bëri ndaxte boo muscle bu toogee nii rek instant yi deful dara activité wu xam nga dafa toog léegi nag boo ko dee def chaque jour nag bu yàggee day nelaw loolu moom mooy indi yenn problème ak yeneen nañu mooy toogaay bu bëri bi yaram nekkul pour toog yaram pour yëngatu la boo xoolee ni ñu ko bindee rek pour yëngatu la te tamit bu ñu toogee nekk ci téléphone yi nañuy xool position bi ñuy toogee chaque jour bu ñu toogee rek nañu xalaat ne ñun ban position lañ toogee dañoo def nii wala dañoo def nii bu dee dañoo def nii ñu étiré wu tuuti ay secondes ñëwaat étiré wu tuuti ay secondes ñëwaat après contrôler suñu position bu dee da ngay liggéey ordinateur wala ngay jàng wala yeneen ak yeneen jëlal dara lu kawe nga teg ci ordinateur ba mu tolloog yow nga xam ne du aajo ngay sëgg di def nii ay heure nga di ko def nii c'est normal c'est loos bi di mettre sa ndigg li di mettre ak yeneen xam nga loolu boo ko dee def rek incha allah rabbi rek saaru métti yooyu yëpp tey def sport di entraînement chaque jour ma wax ko sport ci lépp la baax sport ci lépp la baax da ngay xool nit kuy entraînement ni muy jubee xam nga formam day jub nga naan non kii li muy entraîné moo tax muy génne dënn yi non nekkul na day bànn non entraînement bi muy def muscle am yëpp dañoo dellu fa ñu newoon muscle yi doon nelaw yëpp dañoo yeewu di def seen fonction normale et c'est normal mu am forme bu jub entraînement bi nga xam ne moom lay def la nañuy entraînement di def ay étirement tamit pour suñu muscle pour yee muscle yi pour étirer muscle yi pour muscle yi am benn élasticité ak yeneen xam nga li ma la wax te bàyyi toogaay bëri bi yaram nekkul pour toog bàyyi toogaay bëri bi te wàññi suñu poids yi xam nga di wut ay poids yu bëri pour nekk drianke ñu naan la nga nekk loolu nekkul forme nekkul drianke loolu feebar la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi bon loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ne tey moom laa indi woon doon ci expliquer méthode yi nga xam ne nit ñi dañ koy jàmmat jamono ji te li ko waral mooy loolu toogaay bu bëri dong la waaw ma lay jox dig daje si yeneen vidéo di la wax su la vidéo bi neexee bul fàtte abonné bu dee abonné woo te nga partage ko te bul fàtte like bi ma lay jox dig daje ci yeneen vidéo naka si jàmm. booy na gars yi lii binus la maa leen ko jox képp koo xamante si nii da ngay liggéey si bureau wala ngay ñaw wala nga nekk chauffeur chaque 20 minutes wala 30 minutes na nga jóg nga def lii 10 fois nga def ko chaque 20 minutes chaque 30 minutes merci beaucoup.